bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lilalamin muhammadin il amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain seen mbokk la imaam Ahmadou Mokhtar Kanté maa ñëw ci ñeenteelu audio bi te di yeggali waxtaan bi nga xam ni tàmbali naa ko woon ak yéen ci jàngat yoo xam ni mën nañ ko jàngat gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy égir ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ma la doon wax ni bokk na ci jàngat yooyu boo gisee jullit yi nga xam ni bàyyi ko nañ Màkka dem foofu ci fi ñu tuddee tey Éthiopie ñu tuddee koon Abyssinie te yenn sa salam wax ne dem leen fa am na fa buuru nasaraan bu jub bu màndu bu fa nekk da ngay gis ne kon bañ fa eggee buur ba dafa feeñal màndute bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam njortoon ci moom te it ñàkkul ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ali ci ay nettali ñoo xam ni dañ fa doon dem xëy na ci ñoom la déggee ne buur boobu dafa màndu parce que tomb boobu souvent duñ koy leeral ñàkkul ne ci ay nettali ñoo xam ni dañ doon jëflante parce que am na ñu doon dem foofu même ñi nga xam ne dañoo dem ci foofu ci Abyssinie ci jamono jooju su ma juumul gaal lañ jël gaal lañ jël bateau la ñu jël pour dem fa kon am na ñu fa doon dem di commerce ak yu mel noonu di dellu si xam naa ñoo nettali jikko yu mel noonu yi sa salam jot koo dégg kon mu ne leen ngeen dem foofu bañ fa demee tam gis nga daf leen teeru waa Màkka yónnee ay nit ñu ñëw pour fexe ba yàq deru jullit yooyu pour buur bi delloo leen teg leen ci seen loxo su ko defee ñoom ñu jàppale ni delloo leen Màkka wala def lu leen neex ci jëmm yooyu ba ñu ñëwee ni ko àddina xamee ba léegi rek noonu lañ ko defee mooy yónnee ay notable ay kilifa nga xam ne bu ñëwee rek buur da leen di jox cër ba pare ñu neex làmmiñ mën a wax waaye nag ñoo xam ni safaan la ñuy wax dëgg taxu leen a jóg ak ñoo xam ni tey dañuy mën a wax loo xam ne day yàq der nga xam ne ku ko dégg rek da nga naan ñii ay nit ñu bon lañu te it boo demee ci téere yi di nga gis ne nañu nettalee mbir yi di nga xam ne noonu la ñuy wax du dëgg ba pare dañuy wax lu ñaaw lu naqari dégg yoo xam ni ku ko dégg da nga naan ñii moom jaruñoo dimbali jaruñoo fat jaruñoo jàppale nañu génn dëkk bi dellu kon ñu mel noonu lañu yónni ak tamit beneen mbir boo xam ne ni ko àddina xamee ba léegi mooy indi loo xam ne dañ ko jàppee guerre ñoom neexal lañ ko jàppee wala cadeau wala genre sërica yu mel noonu indil ci yu am solo tànn yu gën a baax indil ko buur bi loolu yëpp pour genre guerre pour que buur bi xam ne ñi mën nañ ko andil beneen yoon leneen ak leneen waaw xam nga yu mel noonu kon wan ko ni loo soxla màkk nangam ak nangam comme léegi ni nga ko gisee ci jamono ji muy dund kon yooyu yëpp lañ boole yooyu yëpp ay jàngat yu am solo la foofu ci wax naa la jullit yi nekk foofu ñëw foofu ci Abyssinie ci Afrique Éthiopie balaa gàddaay bi ci jëm Madina la kon ñooñu gis nga ba ñëwee waxanteeg buur bi yem sasaan ba wax ci moom mu déglu leen ñu ne ko ñii ci tënk daal dañu yàq deru ñii wan leen daal ay nit ñoo xam ñu génn xeet lañu nit ñoo xam ne ay nitu fitna lañu nit ñoo xam duñ nitu dara ak yu mel noonu dañu weddi diine sunuy maam boddeeku tas sunuy njaboot dem topp ngeen baal ma ci wax bi benn waay boo xam ni benn jëmm boo xam ni daanaka tekkul woon dara ci sunu biir parce que ku ñoom ku tekki woon dara ci ñoom mooy ku amoon alal am daraja kooku di leen wax ay yeneen mbir yoo xam ni yeneen pas-pas yoo xam ne sunu diine ñun xamuñu woon loolu te loolu daf mi ngi tas sunu pénc yu mel noonu la ñu wax ak alal bi ni ma ko waxee ak alal bi ñu indi tuddee ko cadeau buur bi nag mànduteem tax na mu déglu tamit jullit yi mais gis nga foofu jàngat bu am solo mooy jullit yi dañuy organiser wu Jaafar ibn Abi Talib moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyee woon kàddu gi su ma juumul wala boog
ba ñu waxtaanee seen biir ñu wax ko moom na nekk seen porte parole gis nga loolu kon c'est important. bari na lu ñu yàqal fi mu nekk nii jullit yi mooy dañuy daje fenn wala bëgg a dem fenn wala bëgg a def dara ñëpp jàpp ne ñoo yayoo def ko bu ko defee mu di lu tubaab di wax benn cacophonie maanaam ku nekk wax lii ku nekk wax lee ku nekk bëgg xëcc jëme fële te fekk nag am na loo xam ni foog day am kenn koo xam ni moom lañ koy bàyyee mu yore kàddu mbooloo mi su ko defee Jaafar ibn Abi Talib ndeysaan radiyallahu anhu moo yore kàddu jullit yi bu fekkoon jullit bu nekk dafa taxaw wax non seulement wax bi dana jaxasoo ci kanamu buur dana leen xeeb ba pare comme ñëpp yamuñu xam-xam ak dal ak li tubaab di wax tempérament mën na indi ay mbir yu doy waar kon Jaafar tamit moo nekk porte-parole te nekk ko par hasard parce que pas-pasam ak dalam ak teeyam ak xam-xamam may na ko loolu nga Jaafar na bi mu waxee boo demee ci téere yi di nga ci fekk détails yi wax bu yiw wax ak buur bi wax bu teggi ne loolu yëpp jàngat la parce que ne jullit laa rek yàlla laa ragal faalewu ma kenn loolu lu xaw a doy waar la ndax loolu dàqantewul ak ku nekk nga jox ko cëram kon buur bi di jullit waaye nag jox ko cëru buur mi ngi toog nekk buur waa dëkkam toog ay notable am ñëpp toog kooku soo ko fa waxee lépp loo xam ni ñàkk teggin la ak loo xam ni rafetul da nga yàqal sa bopp lu bare bari te loolu tam lu jara bàyyi xel la kon ku nekk cër ba mu am nga fekk ko ci mbooloom wala ci réewam wala quartier am wala këram wala fu mën a doon nangul ko cëram boobu nangul ko ba pare ko defee moom mu mun laa jox sa cër yow it waaye koo xam ne joxoo kenn cër te bëgg ñu jox la cër bëgg ñu déglu la du yomb kon Jaafar nuyu ko wax lu rafet ci moom jox ko cëram waaye nag ñun ci islam gis nga foofu njàngat bi cër bi nga xam ni Jaafar jox na ko buur bi nekkul cër boo xam ni du cëram donc doo ci xaabaabal ba wax ci loo xam ni rek ci turu dama bëgg wax loo xam ni day neex buur bi kon jullit dëgg lay wax saa su ne dëgg bi nag mën nga ko rafetal ba mu neex a dégg waaye doo tuddee rafetal loo xam ni dafay mujj nekk safaan wala nga waxal nit ki cër boo xam ni ëpp na cëru doomu aadama kon Jaafar noonu la ko waxee ne ko ñun daal gis nga kon jullit dafa war a jàng di argumenté ci yar ak teggin Jaafar ne ko waaw ñun daal nii lañ nekkee woon Màkka loolu xajul ci audio bi da koy guddal trop boo demee ci téere yi di nga ko gis français arabe téere boo dem di nga ko gis ñun daal nii lañ nekkee woon Màkka di ñàkkee teggin suñuy waajur ku am doole néewal doole keneen duñu respecté suñu dëkkandoor di toroxal jigéen di naan sàngara nangam ak nangam am na ku yàlla yónni ci ñun ñu xamoon ko muy nit ku baax ku yiw mu ne ñu yàlla moo ko yónni wooñu ci laa ilaha illallah dégg nga wooñu ci ñu rafetal jëme suñu waajur respecté àqu suñu nawle nangam ak nangam nangam ak nangam léegi nag ñii ci loolu lañ ñu boddee sonal ñu ba ñenn suñun am pexe di gàddaay ñun ñu ñëw fii ci yow parce que xam nañu ne dégg nañ ne ku màndu nga xoolal wax bu rafet bi su ko defee buur bi daan ne bu dee loolu rek la kon moom mën ngeen toog fii parce que gisuma kenn ku ngeen tooñ ci li ngeen wax nii délégation waa Màkka yi am nañu gàcce déjà ci loolu mais taxul ñu bàyyi de ñu ne waaw léegi comme léegi ñun échoué nañ ci étape bu njëkk bi mooy fexe yàq deru gars yi wan leen ni du ñu ay nitu dara buur bi jéppi leen xeeb leen ne ñii daal nañ leen bàyyi ñu dellu seen dëkk ñooñu defanteeg ñoom la ñu bëgg comme léegi échoué nañ foofu li ñu teg ci loxo buur bi tamit ci li ñu tuddee cadeau pour guerre buur bi faalewu ko gis na ko da nangu na ko rek moom it comme ni ma ko waxee ci yar ak teggin nit indil la cadeau tant que amul dara lu ci ñuul da ngay jël buur bi jël waaye taxul loolu soppi dara ci màndute bi yenn sa salam wax ci moom ñu ne ko léegi nan la ñuy def ñu ne ko nañ trouver beneen stratégie mooy buur bi nañ jéem a laal fi gën a sensible ci moom comme ni ko jamono di waxee léegi mooy diineem nasaraan la kon nag léegi nañ fexe ba wan ko nit ñi dégg nga dañuy diingat diine nasaraan bu ko defee loolu moom buur bi du leen ko mën a nangul ci lañ wax buur bi nag ne ko ñii sax dañuy wax ci Isa ibn Maryam ak ci Mariama loo xam ni yow mi nekk nasaraan soo ko déggoon
di nga xam ne nii duñ nitu dara ci waxin daal. gis nga kon deuxième stratégie bi terewul buur bi doxale ak ñoom ba tey màndute rek mooy déglu leen loolu ngeen wax ñu ne waaw mu ne Jaafar lu ngeen wax ci ñii lu ñu wax. Jaafar ne ko waaw ñun de kii yàlla yónni si ñun wàccee na tari na ay alquran ci sunu yaay Mariam ak ci Isa kon la jotoon a wàcc ci Isa ak sunu yaay Mariam ci alquran te Jaafar indaale ko woon lam ca mokkaloon ba muy ñëw ca foofu ci Éthiopie mu taril ko buur bi gis nga fii itam li ma lay wax maslaxa bi ak teggin bi ak yar bi du dem ba nga soppi kàddu yàlla xam nga kon Jaafar xam na yéefar yi li ñu bëgg buur bi dégg ko mooy buur bi jéppi leen ci ne ah comme ñii nag dañuy dingat sama pas-pas mënuñ fay nekk mais taxul Jaafar ne pour wax buur bi lu ko neex war na jar sax ma tëb aaye bi wala soppi aaye bi et cetera te loolu gis nga da nga koy dégg léegi léeg-léeg sunu jamono da nga koy dégg man am na ay bërëb yoo xam ne da nga fay dem léeg-léeg ñuy waxtaan ci dara nga wax ne alquran moo wax lii nga dégg koo xam ni dafa naan moom l'islam lay defaan mu naan la aaye boobu bul ko wax parce que fi ñu nekk nii nangam ak nangam donc loolu sax ay waxtaan la mais principe bi mooy que dem ba jàpp ne alquran bul ko wax ndax am na ñu fi nekk ñoo xam ne bëgguñ koo dégg wala nangam ak nangam loolu day mujj génn stratégie mujj nekk leneen kon Jaafar dafa nettali buur bi taril ko aay yi mu xamoon ci Isa ak ci Mariam mi ngi ci téere yi bu mu taree ci tënk gis nga buur bi nu mujjee bët yi dafa taa rangoñam toq mu ne ko li ma dégg de li dox sama diggante ak yéen ci wàllu pas-pas ci wàllu Isa ak Mariam lu tuuti la mu tracé am na téere yi ni ñu ko waxee benn tracé bu sew noonu wane ni lii rek moo dox sama diggante ak yéen ci déggin waaye man ak yéen ñoo gën a jegante parce que yéefar yi ñoom ñu ngi bëgg rambaaj dégg nga diggante buur bi ak jullit yi te ñoom nga xam ne ay yéefar lañ gëmuñ sax waxyu niñ ko alxuraan xamle gëmuñu ne yàlla day yónni yonent gëmuñu dekki et cetera xam nga kon ñooñu sori nañu effectivement pas-pas bi nga xam ni nasaraan yi ak yahud yi ak jullit yi gëm nañ ko mooy gëm ne wax yu am na yàlla wax na ak ay nit yónni ay yonent dégg nga wàcce ay téere dégg nga téere boobu bokk na ci tawraat bokk na ci injil dégg nga alquran buur bi xamagu ko mi ngi koy doog a dégg ak it dekki am na kon buur bi lu mu jot a xam ci diineem xam na bu baax ne kon ñii lii ñu tari ci yonent la mën a jóge et que ñële moom gëmuñu diine gëmuñu dara seeni pas-pasu maam rek lañ gëm kon buur bi ne leen lii yéen laa gën a jege que ñële mu ne ñeen léegi ngeen baal ma nag léegi ngeen dellu ñii moom mën nañ toog fii ba mu soob leen gis nga yow may déglu gis nga kon foofu am na jàngat étape boobu jàngat bu am solo la ci li xew diggante délégation jullit yi nekkoon foofu ci yi egsi Éthiopie dégg nga te nee na la Ousmane Ibn Affan bokkoon na ci Jaafar Ibn Abi Talib ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi téere yi am na si ñoo xam ne sax fa lañ toog ba ginnaaw ba ñu gàddaay dem Madina sax bañ ko yëgee ñu mel ne Ousmane Jaafar ñu bëri dellu Makka dem Madina am ñoo xam ni sax fa lañ toog te xam naa ñàkkul ne dañ fa toog li jot a nekk lislaam ci Éthiopie ba fi ñu toll nii ñooñu ak seen njaboot ak seeni sët ñàkkul ne gaa ñoo def liggéey bu am solo boobu foofu te yéen sa salam jàngul ci téere yi mu wax leen par force nañu jógee ko Éthiopie ñëw Madina ñoom ñëpp kon gis nga étape boobu étape bu am solo la mooy étape bu dégg nga jullit yi ñëw Éthiopie ak liñ ci mën a jëlee ci ay jàngat kon lii mooy audio 4 bi incha allahu taala dinaa ñëw après ci 5e audio bi juróomeel audio bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.